رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. daara jàmm du doy ànd ba aljanna tafsir Sëriñ Mor al Muqaddam moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal yàlla jàmm. di ñëw ak yéen ci waxtaan wi ñu leen promettre woon, diggoon leen ko, mooy jëm ci ngëneelu bésu Tamxarit. xam ngeen ni alquran ni mu ko waxee, weer yi fukk la ak ñaar, yàlla tànn ci ñeent ñu tudde leen les mois sacrés, mooy weer yi ñu ormal. borom bi moo wax ci suratu tawba baada auzu billahi min alshaytan arrajim inna iddata ash-shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. mu ni weer yi ca yàlla lu njëkk muy bind asamaan ak suuf ca àlliwom ba la ko décrété def ko mooy fukk ak ñaar. mu ne ci fukk ak ñaar yi nag mu tànn ci ñeent yoo xam ni ormal na leen lool. mooy ban? mooy diggu tabaski ak tamxarit ak ndeyu koor. ñeenti weer yi la yàlla gën a ormal ci at mi. ne fa tabarakallahu, kon ñeenti weer yooyu weeru tam xarit bii ñu nekk ci la bokk. moo tax yonent bi ni képp ku ci woor benn bis am nay tuyaabay ku woor fanweeri fan. waaw, mu ne képp ku ci woor benn bis am na tuyaabay ku woor fanweeri fan. waaw, mu dellu wax ni képp ku woor bésu tamxarit nee na yàlla dana ko jox tuyaabay fukki junni malaaka yu jaamu yàlla seet seen tuyaaba nu mu toll, yow mi woor bésu tamxarit tuyaaba bu toll noonu nga yam. mu waxaat ni képp ku woor bésu tamxarit yàlla dana ko jox tuyaabay fukki junni shahid mooy ñu daanu ci xare lislaam. te ku daanu ci xare lislaam yàlla ne buñ la sang nañ la suule noonu yàgg sa deret ndax deewoo. moo tax mu ne bu leen jàppe ñi dee ci xare ay néew, ñoom ña ngay dund ca seen boroom di bég di ñaanal ñi topp ci gannaaw seen gannaaw. mu ne kon ku woor bésu tamxarit dana am tuyaabay ku aj fukki junni yoon. waaw, omra fukki junni yoon, yàlla xam na ko, kon am na solo. mu mel ni tabarkalla mu waxaat ni képp koo xam ni raay na ci boppu jirim, dañ ko sama yaay waxe sànq ak soxna kuti,
ku raay boppu jirim ci bésu tam xarit karaw gune ca bopp ba yàlla dana la ko defal muy kër ci aljanna. kon nag boppu xale ñaata karawa ci nekk, kon ñaata kër ngay am. mu ni itam ku ci jox ndogu ku woor bésu tam xarit nga xam ni yaa Seyda Soxna Ndey Kumba Jóob woor na, nga defar sa caagiri yónnee ko, wala nga defar sa reer bu baax tibbal ko ca, wala nga yónnee ko benn butéelu bisaab ba jus d'orange ba yaa xam, nee na daal donte benn tàndarma la nga yónnee ko mu doge ko, mel na ni jox nga ndogu mboolem xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba reggal leen. nee na benn waay ni bërit ni ko yaa rasulallah li nga wax ci tam xarit yëpp kanaa bisu tam xarit a gën ci mboolem bisu at mi. nabi ni ko waaw mu ni ko ci naka, mu ni ko ci la yàlla bind asamaani juróom-ñaar bisu tam xarit lañ ko bind. ne ko montagne yi tee àdduna ne bisu tam xarit lañ ko bind. nee na géej yi nga gis ci àdduna yàlla ngi leen bind bisu tam xarit. mu ne xalima bi yàllay bind dogal yi te ni xalima ga wow na, fendi na daaja wow na, bind nañ dogal yi ba noppi. mu ne xalima googu te yàlla di wax ci alquran naan nuun wal qalam, xalima googu bisu tam xarit lañ ko bind. mu ne lawxal mahfuz mooy alliwoom bu mag ba muy bind ay dogalam, mu ne ci bisu tam xarit lañ ko bind. mu ne maam Adama mi seen maam ci bisu tam xarit la ko yàlla bind. nee na ci bisu tam xarit la ko tàbbal aljanna. wallaay ndeysaan ne ko lekkal ci garab yëpp yak sa soxna waaye bu leen laal benn bi. Adama sant Njaay lekk bañ ko tere, lekk lépp ba lekkaale bañ ko tere, ñu génne ko mooy ndil ñu coono àdduna tabarkalla. yàlla ko yàlla yërëm waaw moo tax njaayeen yi bëgg lekk ndax lekk leen génne àdduna aljanna tabarkalla. mu ni ci bésu tam xarit itam ci la Ibrahima xalilullahi juddu ndeysaan. waaw ene bésu tam xarit yonent bi nee na ci la ko yàlla musal ca safara sañ ko sànni woon moom Ibrahima. waaw nee na itam ci bisu tam xarit la yàlla labal Firawna ma daje woon ak yonent yàlla Muusa te bundu xataaloon ko. ci bisu tam xarit la labe ca géej ga. tey boo demee Égypte ma nga ca musée ba ndeysaan ñu solal ko caaya ju gàtt ndeysaan. yàlla sàmm yaramam ndax moo ne ko woon dinaa ko sàmm ba yomal qiyam, ndax comme yaa ni woon ana rabbukumul a'la, maa yàlla ji gën kawe, ma wala ne kon yàlla ji gën ndaw duma na la waaye wàcc fa sa yaram bi foofu ku ñëw rek xam ni kii moo doon woote yàlla. waaw loolay ndeysaan. nee na bésu tam xarit la amee woon. nee na yonent yàlla Ayuba ca feebaram bu metti ba mu feebaroon ba jabar yaag xarit yaag ñëpp wan ko gannaaw, mu dese benn soxna rek bu ñu wax Rahma doomu yonent yàlla Yuusuf, mu toog rek mu muñ ànd ak moom feebar bi juróom-ñaari at ndeysaan. moom ngeen di dégg ñu naan demoon na ba saxi di ko diri, yàlla moo xam. waaye li am daal mooy bésu tam xarit ci la yàlla wuññee njàqareem googu teggi tiisam ba mu wér doxi soxlaam. waaw mu delloo ko alalam yëpp, dekkalaat doomam yi faatu woon yëpp, mu continué waat ci teraangaam tabarkalla. loolu kon bésu tam xarit la woon. alhamdulillahi rabbil waahibin fi almarina.
مالنا الحمد